fitnatu maanaam fataanatu bi nga xam ne yàlla da koy jagleel yonente yi ak fasaaxa bi jagleel yonente yi moom yàlla jox na ko ko bokk na ci luy tegtale loolu jamonoy Iraq seen coow yooyu mu amoon ak Iran bi ñu dajalee réew yi lislaam yi bëgg leen lijjanti bi ñu ko waxee Sénégal booba réew yi ni ñuy doxee président la ñuy waxal wala seen ambassade ñu wax ak président booba nag chef de l'État daf koo wax ak kilifa yi diine yi nekk Sénégal muy ñi suñ bokk yi di wér di yëpp kenn ku ci ne war a wut ndaw loola fat lu dem délégué Sénégal ndaw yooyu nag ku ne dangaa tànn ka nga jàpp ni ci sa kër war naa mën a wuutu sa jëmm ci xam-xam akub ligganti ak sulhu daal sëriñ Abdou nag yebal Sëriñ Moustapha yàlla dogal mu mel ne daal Sëriñ Moustapha dafa xaw a nuru borom at yu gàtt ci ñoom nuru itam koo xam ne doom la war a doon ci ñoom mu mel ne daal jàpp nañu daal loolu ak daal xëy na day leen tollu nañ toll wala boog joxu leen xayma bañ am seen bokk yooyu daal dajaloo waxtaan seen waxtaan biirum néeg woo xam ne Sëriñ Moustapha yëgu ko seet lañ bëgg a def ci ab rapport daal jàpp ne buñ ko waxee mu aw yoon ñu bind ko gaaral ko seeni kilifa ñu ne lii baax na lii moom ku ci tënku mu baax ñii di seen yiñ bëgg indi yëpp ba ñu ko wutee bàggal nag ñu ne na ko kenn ku ne sotti def ko sab saak ndax buñ demee tam faaw kenn ay wax waaye kon ca wax loo rek nga xam ne lii ngay wax dëppoo nañ ci daal loolee nag dañ ko nëbb Sëriñ Moustapha ba ñu àggee ña nga xam ne ñooy lijjanti loola nga xam ne moom mel réew moomu ko ay mbooloo dajaloo war koo coordonné waxtaane ko lijjanti ko dañ leen teqalee ay sambar ku ne ñu dalal la fi barab boo xam ne doo gis sa morom enquête leen nag seen enquête bopp xool seen i di seen xam-xam ak seen histoire réew ak seenu xam xeeti guerre ak yu mel noonu daal ba xam ñoom lii war nañoo am classement ci tabbi ci wala waruñu ko am ñuy tàmm loola di rotal di tànn loola di rotal ba yàlla dogal Sëriñ Moustapha génn ci première classe ga gaa yi daal di droité yeneen réew yaa nga xam ne ñoom lañ fa dajal loola ñu def leen ko di rotal ba ñañ soxla ñu génn ñu dellu di rotal ba mu des ñeent ñi nga xam ne ñoo war a seq taabal ji ñu bokk jubóo ci ni ñii moom nangu nañ ñu lijjanti Sëriñ Moustapha yàlla dogal muy kenn ka secrétaire organisation bi nag naar la mag la itam bi ñu discuter loolu nag lu xaw a xóot tuuti la ndax li ñuy wax jënd nit ak lekk ab ger dafa yaa dafay am ñoo xam ne lu mel noonu bu ñu koy organiser da nga gis lu mel ne rek bu ñu nee dañoo bëgg ku daganal nangam wala dañoo bëgg ku xeex nangam wala dañoo bëgg indi ci réew mi nangam bala ñu ko organiser ña ko war a lijjanti da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem wëri kuñ jàpp ne éloquent la xam-xamam ak siiwam ak darajaam may na ko buñ ko jëlee lam wax li gën a bari ci àddina bi dañ ca d'accord ñu wax ak ñooña nag am ca nag ñoo xam ne daal dafa mel ni daal Sëriñ Moustapha yaakaar na ni li ñuy def ak maalu lalu ko 100%. ba ñu dee wax nag ñuy discutante am ci koo xam ne rek saa bu waxee sama soxna ko man loolu d'accord mu ci ànduma ci man daal nangam ci laa ànd ba yëf yi yàgg lool koo xam ne ko ki mu seqal jataay bi ni ko làmbal sa bopp bi sama soxna ni ko waa loolu loo ma ciy làmbaloo man de li ma bëgg a wax xam naa ko danga maa bëgg a wax ne man borom kawar gu ñuul laa maanaam damay gone fit bi ma am ak engagement bi ma am ak tontu lu li ma lay tontu danga maa bëgg woon ni ma damay gone moo tax waaye nag yow mi nga xam ne ni jàpp nga ne yaa ma mag nañ dellu rek ci alxuraan ay atte yaa abati joo gis ci alxuraan
doom moo fay yedd bàyyi nangu naa nag yow nga xool yàggu na yi ba xam yàggu na yi bàyyi yedd doom li ci ëpp ñu àtte ci bi ñu waxee loolu secrétaire organisation bi moo jógee ci kaw tribune bi wàcc indi ndox ak kaas ne suñ Moustapha maa ngi lay remercier di la féliciter di la wax ne kii yee nga ko damaa bëgg nga suturaal ko te ñu jàll ba muy ñibbi si jox nañ ko benn carte boo xam ne bi réewi addina bi lu ñu fii liggéeyante ci l'islam moo am sañ-sañu dem ci turu Sénégal diplôme boobu nekk si Moustapha ñooñee nag nga xam ne ñoo seqan loolee bokk nag ñoom réew mi ba noppi nëbbu ko loolu dafa am kilifa ak diine goo xam ne xam naa turam xam santam ba mu ñëwee moo leen ni nañ dem bala jàq sim laat ndax ndaw lim nu boole la ni ñu ko def daal jëmbaate nag lim indil Sénégal loolu ñooñu ne ko dim mu ne man danaa dem kookee nag mu ñëw leeral ko sa Moustapha sim laat ne ko loolu Moustapha moom ngeen ko seqal nga koy wax mu ne ko laa bëgg nga may ma ñu woo ko fi sa kanam wax ko nii ma ko waxee ne la amee gannaaw loolu itam bu ngeen seetloo Istanbul muy réewum Turquie jamono Sëñ Saaliw ba mu fa demee gis ngeen addina bépp dajaloo nañu bëgg càmbar ci wan yoon la ñuy jaar ba lotissement Touba ak doxalin Touba ci benn baat ak gaaw gëm gaaw aw yoon nan la ñuy def ba mën koo wéer ci xalaati démocrate ak jamono ji te bañ koo wéer ci baatub lislaam ak xilaafa Sëñ Moustapha dégg ko ba loolu mu da ko tontul boppam nee na nu leen laajee nañ ma ko nii waaye waxtu wa nekk rek moo wane doole Sëñ Tuubaa ci xam leen daal man d'accorduma ci ni loolu Tuubaa kenn mën naa dox ni mu doxee am lim am numéro bañ ne lu mel ne Tuubaa nga ne te amu leen Sëñ Tuubaa ndax li war a mën a maye loolu lépp am ngeen ko ndax yéen a lu koy jaay te taxul ngeen mën koo am yooyu nag may suñ borom la goo xam ne ak jagoom bokk na ci jagoom yooyu am na benn téere bu mu taalif boo xam ne xeetu doctorat la ci moom nga xam ne ñi sorey li am njurëg ñi awertaloo nit ak ñi dagg am njurëg yëpp da koo indi dale ko ci cosaanul yàlla ni mu sàkkee doomu aadama ak li ciy nekk matière ak li ciy nekk demu ak distance yi ko yi yàlla yi màggal doomu aadama yi ci biirum ndeyam ba muy juddu indi na ci këyit yu ba indi na ci loo xam ne yàlla rek ko xam bind ko ci tubaab ak anglais ak arab président yu bare yónnee nañ ko leetar ñaan ko ci mooy leen ci muy xeetu tëralin woo xam ne ñiy jàng nu xel mu nu joom ak ñiy jàng médecine ak ñiy jàng philosophe ak ñiy jàng géej ak ñiy jàng rek jëmmi doomu aadama nit mus ci bind ci matière boobu lu toll ci suñu saa bind mu wéree noonu amee noonu njariñ te lépp da xam-xamu boppam boo xam ne amu ca dara lu mu jëlee fi kenn wala kenn di ko toppal wala dara kon wàllu xam-xamam moom loolu doy na ci mu nekk itam nit koo xam ne jikko yi lislaam soxla ci nit yëpp daje na ci moom maanaam li tax ñuy wax lislaam daal si Moustapha manqué wu ci dara lislaam nag bu ñu ko waxee wala borom xam-xam waxuñu kuy nettali ay hadiis wala muy nettali ay laaya wala muy firi ndax loolu lu nit mën na ko man ba noppi te lu tax mu baax liy tegtal ci loolu mooy Duudu Mbay si Sëñ Tuubaa wax na ni luxatul xarabiya ni mu ko déggee ak ni mu naqaree ak ni mu amee arab ni mu déggee arab ak ni mu mën a firee alxuraan mu dajee ci xol ba noppi borom nekk ab nasaraan jàppoon naa ne loolu yàlla du ko natoo nit xam-xam bu ànd ak nag borom di jëfee lam xam loolu mooy xam-xam loolu nag si Moustapha daf koo gagné 100%. lan nag yu bari la waaye boo takkee ngoram ak goreem ak ñeneen engagement am ak niteem ak xàmmeem ak xam lim doon nga xam ne fu ñuy référé l'islam wala ñu ko fay néewal doole wala ñu fay manqué ak taalibe wala ñu fay yóotu alali buur wala nit di fa jaay ngorom wala nit di fa rëbëje maanaam jaxasi di bëgg Dakar wala xeeti netti lente
ak weerante ak yu sew yooyu yëpp rek waxuma naa jëmmam ji waaye kenn du ko def fi moom wax naa ko léegi nit ku ne lu mu seq ak yow ay waxam ak yow ci la yem boo ñëwee fi moom di wax itam li sa yoon nekk képp ca nga ko sañ a wax li sa yoon ne waaye li sa yoon newut moom lu mu la jege-jege ak lu mu nuuru ak defar du danga ma dëkk ko keroog bàyyam làqoo ak fii ma toog di wax mel na mbooloo muy def dara ci turu Sëñ Saaliwu tikk fi moom mu may leen ñu wax ci ak moom benn baat laa wax amul taa yoon laa ko gis waaye boo tàmbalee mun la déet Sëñ Saaliwu dafa am taaw xam ngeen aw turam xam ngeen këram moo toog ab jotaayam lu ñuy wax ci aw turam wala ñu di ko def ci aw turam foofee ngeen fa war a laajee gi ndigal lu mu leen ca tontu itam loola da leen a war a doy la ngeen koy wax bu leen ma ko nettali lu mu leen tontu bu leen ma ko nettali dañu la ci doon laaj ndigal moom kenn lu ma ngeen wax ko ko la nag dina sama kër ndax yow ab rabaan nga noonu la meloon te yaakaar naa li ma wax ñu bari buñ ko déggee danañ xam ne wax na dëgg wàllu li mu liggéeyal baayam ci xilaafa gi bokk na ci natt dëkk bi muy natt yi Sëñ Saaliw natt yëpp rek 36 quartier yi mu def Boqatul Mubaaraka tudde ko Umal Xuraa maanaam tudde ko Boqatul Mubaaraka yeneen yi ko Umal Xuraa lu tolloon natt na ko ci Daaru Tansil natt ko ci yoonu teelam Maam Seex natt ko ci sanc Daaru Salaam natt ko ci yoonu njurul wi natt ko ci diggante tawfeeq gi nga xam ne moo nekk diggante fee tindoo di ak nit ñi waaye natt boobu bu ma tey yéeme si Moustapha la ndax su métar yi nga xam ne moo leen liggéeyloo li mu def bañ mën koo natt mën naa ni buñ ko doon xayma ci yoon saamaas gi di ko natt day mel ni genn wàll maanaam lam fay ci natt bi genn maanaam ceerub loola lim ci def ci xaalis moom lay tollool li ma jubloo wax mooy ñi may nattuloo day waxaale ak ñoom ba nga xam ni li mu leen di njëkk a wax mooy di leen di wax ni man li may nattulu man maa am koy nattulu yéen seen xam-xam bii ngeen yor di ci natt su ma leen nattulu daanaka mën naa ni man ngeen ko yor ba màggat kenn du leen nattuloo lu toll nii kon nag li ma ci war a gañee dañ koy wax nga xam ne day mel ni lu mu war a def 100 lu ne 60 lañ koy defal wala 50 mu fa lam ca war a gañee delloo ci keesu Seexul Xadim gi yooyu nag day bare yoo xam ne lu mu liggéeyal Sëñ Saaliw loola feeñ na ca mu génnee kii yi nuñ koy waxeeti réserve yi génne 30 mètres yi ba nga yàgg si 120 mètres ba boole koog nag plan bu njëkk bi ñu def ko benn plan bu mag mu def ko ci archives nationales yi yor benn bi ci des jàpp naa ni yooyu jamono xamatuma fu mujj waaye yoroon na ci benn def ci benn ci archives nationales yi ñu dénkaale ci benn nga xam ne yooyu moom luñ ko falsa saa buñ ko soxlaa buñ ko indiwaatee ñoo xam ne loolu laa ngi nii te loolu lépp amul jàppal ak bàyyil jumaa ji bi bàyyam bëggee ñu xobbi ko ak barabu suñ mag bi ñu defaraat ko lépp mu nekk maître d'œuvre bi moo wut ñu ko man moo xam li kara yi ko man décoration bi moo xam yi ko man wut ko wutin woo xam ne bii ba bañ koy xolli du ñu ne royal da cee dem du ñu ne liñ jënd du qualité du ñu ne lii nga ko jaay barab sàngam jënd nañ ci ay yooyaa gën yii ba noppi nag mu wér ci maanaam mosuñ cee gis lu furi wala lu rëcc dal nit wala lu couleur ga sensé mbaa lu naaj wi jàpp mbaa dara la ca bàyyam bëggan nga xam ne buñ ko ci doon bàyyi ñaar téeméer ci kanam karaw yi ni melan lay mel saa bu tawee mu sangu
xubba yooyu yëpp ñu def ko noonu nga xam ne lépp karaw la amu ci luñ peinture mu noppi mu lancé ko ci wolof lancé ko ci tubaab dénk ñaari band yëpp yenn yi mu dénk ko RTS benn yeneen ñaari band yi mu yor ko ñëpp déggandoo ko gisandoo ko ni bis sangam daañu teg liggéeyu jumaa ji xaalis bi li ci dem mu génn facture yi yëpp 100% fenn fa mu gañee 5% ci société yi mu daa liggéey amul fenn fa mu soxlaa lu ñu ko defee amul ña ko doon liggéey dikk toog baayam toog ñu bokk ko signé wane ne liñ doon defee ngi nii Sénégal gépp gis ko loolu président yi duñ ñu liggéeyee déedéet loolu ku ne liggéeyee xaaju guddeeg ñu wala digg ñu wala di la càmbar ak bàyyi nga yemale fuñ la woo mën ngaa daal di jóg xaaju guddeeg njëla ci yem lu kuy wut lu leer nag loolu lu leer xel koom mu liggéeyal ko fa li mu ko liggéeyal mooy bi Sëñ Saaliwu jotee Sëñ Saaliwu wax ni mu bëgg ñu natta ni suuf si rëdd ko jox ko moo ànd ak suñu donga yi ak géomètre bi mu wut 5/6 maanaam 5 kilomètres sur 6 kilomètres li daara yi bu doon fukki daara ak juróom mën naa ni fukki daara yi wala juróom-ñeenti daara yi ci loolu lañ ko natt restat yi nga xam ne ñoo nekk ci fi diggu yi digaloo mooy ëpp léeg-léeg wala mu manqué léeg-léeg la ma jubloo wax yow mën naa xam mu sampal ko ay poto ñu di ko liggéey ci weeru koor mu tàng jër mu ànd ak ñun ci loolu du toog ci gi garab nit ñi dem toog fee du yebale naa bëggoon wàccee bu ñëw seet ba xam mooy fajaru yee ñu mën a àndal dem jóge Touba dem yee maasu sal jiite gi ñu ànd ba liggéey ba sotti coleet ca googa wàll suñu saa door a santaane góor bu njëkk ba ciment bi nga xam ne suñu saa da ki doon tabax daaraam yi daara yi Touba bi dal ak jëm sant suñ Thierno Diop suñ Modou Massamba Diop ak daara yi daaru Mati ji nga xam ne waa kër suñ Massamba Diop Sam suñu bisamot moo ko tabax ak defe naa ak daaru Tansil suñ Thierno Diouf Lambaay maa ngi nattale bu ma tabax lépp wala finition ba la def yi ci des yëpp ciment suñ Saliou lañ ko tabaxee suñ Moustapha mii mooy dem ca usine ba jënd ko teg ko ci loxol suñ Modou Gueye nekk maître de bi di ànd ak maçon yi ñu yaan di ko tabax ba daara yi àgg finition gi nag suñ Modou Amin dafa la ko def moom waa këram ñi am des Daarul Xuddoos muy 8 ak Daarul Rahman di 5 suñ Cheikh Mariam Ndiaye moo finition yooyu waaye damaa jubloo wax rek ni ciment yooyu yëpp su Moustapha moo ko doon jënd di ko wéy di ko teg ci loxol suñ Modou Gueye mu liggéey ko seng yi nga xam ne tabax yëpp noonu la mel bant yañ ko daajee noonu la mel lal ya doon fanaan noonu la mel léegi la si Moustapha dem ci usine yi wax ak ñoom jënd dikk joxe ko dem ku ci melul ni man sax mën ngaa bañ a xam ne doon na ci dara ceeb biñ daa dundee palaat noonu la daa mel day dem ci usine ba jënd lim bi mu wax ak sëñ bi maanaam bi ko sëñ bi nii donga yi añ li ñu war di lekk ci ceeb par at jàtt naa ni nangam la woon daaw nangam lañ ca war a dolli ren loolu moom bokkut ak kere bokkut ak laax si Moustapha yi dem jënd ko jox ko si mu liggéey signé ko ñu yët ma ko ca Touba Xelkom ma di ko diffuser daara ju ne sëñ bi wax ma la muy am par weer ñu di ko jël si ca daara jama nekk muy 9 waaw waxtu léegi ñu di ko wax Touba Xelkom gannaaw bi ma toxoo Touba Xelkom nag dem na gan daara yi itam tàmbali di gën a bari ay déclassement maanaam yokku responsabilité yi bari ci la sëñ bi fa bi dund boobu jox ko Hizbut Tarqiyyah wax suñu aatu ne ko yooyu ma laa liggéeyantuloo suñu mu liggéey ak samas gi buñ ko jëlatee nañ ko teg ci sa loxo nga ànd ak sa waa kër yi ngeen di wër daara yi di ko diffuser sangal si nag ak cere ji amul wër ku jeexal ñu jox la googu wàll noonu la demee forage bi ba fa suñu saa yu def te moo yoroon daara ja ndax Abdou Diouf sondage la fa defoon mooy boo dikkee daal mën na naan waaye du élémenté
sama saa ko liggéey xamoon naa ca ku ñuy société bu ñuy wax Kone xamoon naa ca ku ñuy wax Maajoor Fall ñoo jënd ñoo maanaam société yooyu daal ñoo gas forage bi ñoo ko tabax ñoo jënd tuyau yi contrat ba sax boole woon nañ ca war koo gas waaye ay rëq-rëq yu sew yu jërul leeral moo indi mu mujj ñuy fay ay gaskat waaye loola lépp su Moustapha ci programme am la bokkan ba mu àggee ñu inauguré ko maa ngi taxaw sal jiite ngi taxaw ba bisub tey bii laa wax butum ndox ba lam daa élémenté par heure sabre manqué wuta yooyu ci ay réalité lam la noonu mu amee woon ab taxawaay nag ci la ko bàyyam di def loo ne la maanoo woon ci leneen lu bàyyam di def loo keneen lu mu doon dëbi yi nga xam ni ay nag la waaw nag yi nga xam ne dañuy dee si Moustapha war koo remplacer ak daara yi ñuy sos si Moustapha war koo remplacer loola bit sële boo xam ne si Moustapha boo koy dox diggam ak sëñ bi si Moustapha mosu ca wax benn baat benn aw jiwu man yaari at laa ma sa xam yu ko sëñ bi jëndloo si Moustapha ba ko sëñ bi noppee jëndloo waxatu ci biir kër gi itam ñu ngi sëñ bi daal liggéey loolu ñëpp mosu cee lijjanti kenn la sëñ bi def loo yitteem daal mooy li ko sëñ bi def loo ni ci ñëpp génn noonu laa doxee tracteurs yi bi mu koy jëndale sëñ Saliou France moom rek ànd ak Lamine Niang ba mu demee la mu war a fay ñaari ceer yi la fay te ñu téye benn bi ni buñ ko inauguré mu mel ni ñu bëgg ñu fay leen li ci des yàlla dogal ñu indi ko matériel bi baax na weñ gi baax na lépp baax na waaye laaj na réparé ndax nañ jàpp ne ni la ñuy bayee na waa France jàpp ne noonu lañ mel suuf nu mu wut laa ci wàllu ay baajeeg engrais yi gën a dugub gerte geeg yooyu at dañ leen dajale Colobane jëliwaat seen société ba ko jaayan si Moustapha ñu ñëw donga yi wax leen ni lañ ca war a sensé ba mën cee bay ñu defar ko at laa wax te si Moustapha yokkut si njëgg dara ñu sëñ bi door leen a jox moccab lam leen di seen loolu kuy ut ku am xam-xam tey liggéeyee ak nit yi moom noonu loolu nag li ma si julli mooy ñoo xam ne jëmm la joo xam ne kenn du jaar ci kawam jàll moom soxlawut ay expérience yu koy nettaleeg ay ku ko yëddul yoon wi may jaar ak yow ci ay signature ci ngay njëkk a xamee ni kii boo ko bëggee yàqal mën na laa tëj te doo am droit bu ngeen seetloo fi mu jaar ak waa dankooti ba cëppaandaw ja jeex ñu fay ko lañ ko amee lépp moo walla may ay doomi baayam daañu xam ne jub baax na waaye nit it baax na yooyu nag mooy ngeen jaar tuuti yi li ma ci mën a wax muy ko bëgg Sëñ Tuubaa su Musaa boo ko waxee garab wala nga wax koy saafara wala nga wax koy gàllaaj dalay tontu bu la bëggee ni nga xam ne maanaam lu baax nga ko yéene dala naa gis nga yii nga may wax war ma ji ma Sëñ Tuubaa wormaal teral ma ko ba du ma jóg fi ma toog te lu ma soxla fekk ma fi loolu la ko gën a jafe Sëñ Tuubaa ma def loolee lu mu nar ci man rek xam naa ni muy def ba bu dee lu ma war a mucc ma mucc ci bu dee lu ma war a am maam ko waaye damaa rus mu mel ne am na ko dimbali Sëñ Tuubaa ci saa jëm wallaahi naa si fu ma sa wax ak moom loolu la wax waaw mu nekk nag wëlooru woo xam ni murid rek moomuñu ko julli rek moomuñu ko Sénégal rek moomu ko Afrique ko bokk ndax si Moustapha jëmm la joo xam ne jotaay bu mu feeñ li fekk muy dem lu waaye nar ci ak nafeq wala jubadi wala def Sëñ Tuubaa moroom wala yàq lislaam wala politique wala dugg fi yoon néwut wala souligné aw ay dangan ni tegg loola fi barab ba si Moustapha ak jógee ca jotaay ba nga topp ko ba xam ne jotaay bii yoonam néwu ci dafay jaaran di jàll waaye lépp lu ñu dégg ni Sëñ Moustapha ma nga ca te ca la bokk wala moo ko jiite yii ma wax yëpp ku ko yor buñ la fayeen $5 milliards da nga ko teg ci suuf waaw
sutura nag dafa baax waaw sutura dafa baax waaye bi Abdou Diouf di bàyyi réew mi lépp lu man ci ñu may ko mu ànd ak sunu saa benn photo dee ni ci xaalis boo xam ne su ma ko waxoon di ngeen ko gëm ngir jàpp ne bu àndee moom benn photo rek li mu bëgg dana ko am waaye kenn mënut a gañe lam cay joxe te néewut bu fi kenn ñëw néewut bu leen ma photo néewut dara dañoo xam jikkoom rek loolu nag la siem daa doo xam kuy wut royukaay ngoog kuy wut àndandoo ngoog yàlla na ko yàlla fa yàlla wax ji foofu laa ci yem ñu ngi leen di jégalu bu baax di dénk nag njaboot gi mu fi bàyyi waxuma nag ay doom taalibe yi jébbalu ci moom laa wax nañ xam ne sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Tuubaa moo wax ne ab sëriñ du tuuti kenn ku ne fa nga ne sëriñ Tuubaa dafa dij boo ca xoolee sëriñ Tuubaa rek moom ngay gis boo ca xoolee leneen seytaane wan la ne la li nga ci xoolee ngi nii ay mukallaf la fi bàyyi ñuñ yar la fi bàyyi ñu jàng la fi bàyyi ñu xam ak taalibe la fi bàyyi bokki kese la fi ba képp ko ci xam ne ca kër gi nga daa saare na nga laxasaayu suuxat njëmbat yi mu fi ba te ñaan yàlla mu dollee jebbi te kenn ku nekk foo ca féete nga xool ca sëñ Moustapha moomu nga xam ni sëñ Saliou rek lañ ko doon xool sëñ Saliou bàyyam nañ cee xool ka nekk ca bopp kër ga ak ka nekk ca caatum kër ga ñoo ca yem war ma ji mat saare yi mat wax lu baax mat lu ca safaanoog loolu kenn ku ne sànni ko ci àll ba te xam ni kër ga ña fa ne dañ leen ko dénk waaye moomuñu ko kër ga sëñ Seex ko moom sëñ Seex bàyyi ma ko dénk waaye kër ga kër sëñ Saliou la sëñ Seex ba nga xam nag ne moo fiy jëwriñu sëñ Saliou lépp di tees ci loxoom njaboot gi ay doomam lañ ay surgaam lañ ay dongaam lañu noonu ñun ñi ñooyam ci moom donga yi nga xam nag ne dañ ni moom rek ay jaam-jaamaat dong lañu nan bokk xam loolu te bàyyee ko xel te xam ne bu ñu ko defee rek bu ñu fekkee sama saa ñoom ñëpp alhamdulilah rabbil alamin rek lañ ciy teg loolu mu doonoon waxtaan wi ngeen bal na wax ko te ko si jariñu nga ñaanal nu noonu ci ngërëmul Sëñ Tuubaa ak ngërëmul Sëñ Saliou Mbàkke ak ngërëmul moom Sëñ Mustafaa ñu ngi leen koy jàll nag yéen ñëpp jërë ngeen jëf yaakaar naa ne bu ñu toppee témoignage yi ñi ci xam lu ñuy wax bu ñu ko boolee paquetub këyit du ko mën a bind lépp waaye lii moom doyagul na ci saag wàll lii tamit mooy li ma ciy wax lu ci nit di laaj ci saag wàll daal nañ xam ne léegi kii li ma ciy wax baax na asalaamualeykum wa rahmatullahi li sharia laajoon moom def nañ ko ba noppi mooy ñu nodd ñu xutba ñu julli li ci des nag dañuy ay murid yu yaakaar sëñ Tuubaa noor a waxtaan loolu la tudd jumaa ji des na leeral li ci ne la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin looloo ko lal waaye bokkut ci jàkk yi nga xam ne ittaxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminina loolu taxul li ci topp mooy dëkk bi day dëkkub jàmbur nag boo xam ne ba muy jëm ci yàlla de xalaat ci yàlla yàlla jaral ko lu ne kenn da koo tëlutoon booba ku dul moom kenn gënu koo xam yàlla kenn gënu koo xam sharia kenn gënu koo xam xaqiiqa ba noppi mu raw ci ñëpp kon nag diisu man lu dul di sàmm li nga xam ne moom la ñu batale am na nag ñu mel ne def leen a desee doy waaye kon nag lii ngor mooy ku li Sëñ Tuubaa indi doyut
dëkkam bii nag waroo fee ne da ngay dem ca sa dëkkub cosaan ba nga fekk baax ndegam am nga cosaan nga dem fa nag woote fa la nga fay woote ba xam kenn dana la fa fekkam déet wala nga def ni sëñ Touba defoon dem ci digg Manding mu dara nekkul nga andi yow dong di gor aka dajale ka mbaar woote fa la ngay woote ba xam kenn dana la fa fekkam déet nit ku defar mbiram ba mu jag mu seereel ko boppam di ko doxal fukki at ak juróom ci njaareem lépp mat bàyyi fi ay doom bàyyi fi deret bàyyi fi ñum defar bàyyi fi ay mbindam lépp wér sëñ bi dafa leer dafa am photo nga di ko gis xam ne nii la meloon gis ay mbind ne moo bindoon lii yor ay kër ne moo dëkke woon fii jur ay doom ne moo juróon ñii defari dëkk ne moo sos dëkk yii lu wére noonu amut ci àddina ñi ngi fiy dégg ñëpp des leen di dégg waaye lu wére nii kenn gisu ko kon loolooy sëñ Touba dafa yabaloon nag sëñ Mbacke Boussa maam Thierno sëñ Massamba sëñ Mor Diarra sëñ Amadou Fadiama Ñang sëñ Mbacke Boussa ak bu ma fàttewul ne leen dama bëgg ngeen dem Touba jiituma fa su ngeen demee foofee ma nattoon sama jàkka ji ngeen dem ba dande ko loo xam ne kenn ku ci ne dana man di liggéeyal yàlla fam ne te bu sama jumaa ji àggee mu mën a jóge foofee di ñëw di julli si ci sama jumaa ji te Mbacke Bousso di ko jiite kon loolu bu nu fobee ndigalul sëñ Touba day mel ne jumaa yi ñu fi sosaat yépp maslaa la ak yëkkati lislaam ak tasaare waaye lu dox